ñu déglu mbokk mi ci tuuma yi rëy yum tuumal Seydina Ali moom nag mi ngi doon tontu benn sëriñ ci coowal politique bi fi amoon far mu tuumal ci Seydina Ali ay tuuma yu rëy su ko defee nañ déglu vidéo ba noppi ñu doog a ñëw ci leerali. Aliyun ibnu Abi Talib mi nekkoon rak yonantu bi waxoon ne ana madinatul ilm wa Aliyun baabuha may dëkk xam-xam Aliyun ay buntu bi Aliyun ëpp xam-xam ci saxaaba yonantu bi sallallahu alayhi wasallam keroog bañ tuumaalee sayyidatuna Aïcha di soxna yonantu bi Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul daal di ko tuumaal ne dafa njaalo am saxaaba yu ko gëm Aliyun ibnu Abi Talib bokkoon na ci ñu ko gëm ba addisul ifki wàccee ca sóoratu nuur di setal Aïcha bañ setalee Aïcha Aliyun sax dafa bokk ci saxaaba yi ñu caw. mbokk yi yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ li oustaz Assane Touré wax ci Seydina Ali muy tuuma ju rëy nag man nag jàpp naa ni dafa xamut wala mu waru maanaam mu juum wala mu waru ci ay téere yoo xam ne ay riwaayat yoo xam ne ay riwaayat daifa la wala ay mawduaat tax mu wax waxam ju rëy ji Seydina Ali Ali ibn Abi Talib musul gëm ni suñu yaa Aysa dafa njaaloo déedéet yeneen ba mbir mi xewee Seydina Ali ibn Abi Talib dafa bokk ci ñi nga xam ne yeneen bi dafa diisoo ak moom yenent bi laaj ko ci mbir mi xalaatam comme ni mu ko laajee Usaama ibn Zayd nga xam ne yenent daf ko soppoon lool Seydina Ali li mu wax yenent bi mooy yàlla xatalul say mbir lam yudayyiq Allah alayk wan nisaa siwaaha kasiir wasalil jaariya yàlla xatalul say mbir yeneen jigéen yi dut moom bari nañ lool mun nga tànn beneen jigéen bu dee dalatul sa xel wa imma nga laaj jéebéeram yi nga xam ne ñoo koy liggéeyal ku ci mel ni Barira wala nga ne Burayra ci yenn riwaayaat yi yenent bi ne ko jërëjëf rafetlu xalaatam laaj Usaama ibn Zayd tamit défendre suñu yaa Aysa yenent bi daal di dem ci Burayra laaj ko Burayra daal di ne yenent bi suñu yaa Aysa de xamaluma ko lenn bu amee sëkk daal mooy yenn say xelu xale jàpp ko mu toog di araw sungufam mu jékki-jékki ay nelaw këf ko mu nelaw wala mu jóg doxi soxlaam bàyyi sunguf bi ay ginaar ñëw di ci foofu lii rek mooy sikkam waaye xamaluma ko benn sikk benn sikk bu ñaaw Seydina Ali tamit musul bokk ci ñi nga xam ne dañ leen caw ngir ne dañoo tuumal suñu yaa Aysa ñan lañ caw ci mbir mi ak ñan ñoo ci waxoon ba tax ba aaya bi wàccee setal suñu yaa Aysa ñu daal di leen caw mooy ñii ma lay lima Mistah ibnu Asasa wala Asasa ak Hamnata bint Jahs ak Hassan ibnu Sabit ñii bokk nañ ci ñi nga xam ne caw nañ leen ay yar ngir lan dañoo tuumal nit njaaloo te amuñu benn preuve indiwuñu benn preuve bu leer ci li ñuy wax kon nag boo gisee ñuy sonn ci xeetu histoire yi mel nii bu amee ñu koy leeral mooy yenn saay nit dina nawloo nit wala nit fonk nit wala nit gis benn Seydina Ali toog di wax rek nga daal di jël ay waxam yóbbu nga koy nettali feneen fekk li mu wax njumte la moo tax ma ciy def souvent boo leen seetloo bari na vidéo yi ma def di leeral xeetu njumte yi ñu mel oustaz Assane nag jàpp naa ne dafa juum wala boog dafa am téere yim liir yoo xam ne xëy na téere yooyu ñoo ko war waaye li mu wax njumte lu rëy rëy la beneen ba ca topp mooy mu ngi doon wax ci wàllu politique vidéo bi man dafa am sama benn jigéen bu ma ko envoyé ba ma ko dégloo ak am na sax sama beneen mbokk oustaz bu ma ko envoyé mais ba ma ko dégloo dégg naa ci yeneen wax yoo xam ne mu ngi ko ci teg yoo xam ne sax mawdu a boppam te mu boppam la am na ci yoo xam ne jàpp naa ni lu mat a xoolaat la waaye ala kulli xaal lii moom moo ci ëpp solo mooy ñi leeral ko ndax ku toll ni Seydina Ali nga ne dañ koo caw ay yar ngir ni dafa tuumaal suñu yaa Aysa loolu aslan wérul kon nag jàpp naa ne war na ci mën a dellu ginnaaw jàpp naa nag njuumte la kon ngal la nañuy xool téere yi ñuy jàng lii moo tax may insister ne nañuy xool téere yi nga xam ne moom la ñuy liir ak téere ak riwaayaat yi nga xam ne bu ñu dikkalee nañu xool moo tax jàng mustalahul hadis lu am solo la ndax suñu téere yi daf cee bëri lu ci nekk loo xam ne bu la yàlla mayul benn diqa bi yàlla mayul benn niveau bi ci xam-xam da ngay jaawaat leen lu wér ak lu ñàkk wér lii moo tax man ba may bind séere yi ma bind lu ci mel ni jaar-jaar yenent bi muy Muhammad ngeen ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam ak dunduk saxaaba yi maa ngi ko ciy leeral lu baree bari maa ngi invité waat mbokk yi nga la nañ gën a gëstu gën a xóotal seen gëstu balaa ñoo wax ci xadiya yi mel nii di ci trompé ñu baree bari kon lii lañ bëggoon leeral wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu